bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci Touba Mbacké ci kër sang bu sell bi Serigne Mbacké Madina jàkkaarloo ak njaboot gu sell gi di Serigne Jili Mbacké ak Serigne Mourtada Mbacké ñu teewal fi mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina gépp waaye jàkkaarloo ak Serigne Fallou Dieng mu teewal fi mboolem njabootu maam Cheikh Issa Dieng jàkkaarloo ak Serigne Jagatey bu Thiès mu teewal fi mbooloo mépp seen xel dana war a dem ci bisub alquran bis bu màgg bis bu ñu baaxoo woote at mu jot muy màggalu Téyeen Jolof bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina Serigne Abdou Latif Dieng xalifa maam Cheikh Issa Dieng waa fédération Islaahu Daarayni di kuréel gi lëkkale mboolem njabootuk Serigne Mbacké Madina ci njiitul Serigne Cheikh Gaynde Mbacké soxna maam Ami Mbacké Qahira ak Serigne Ndiaga Sey ñu koy woote di ko fàttali mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu war a doon nag fukki fan ak juróom ci weeru février 2020 ca Touba Téyeen Jolof ñu koy yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwul fenn mboolem koo xameen ci bokk nga ci fédération Islaahu Daarayni moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew loola waral ñu teew tey fii ci kër gi tànn mbooloo mu fas yéenee yëkkati kaddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi danañ njëkk a jébbal kaddu gi Serigne Bassirou Seck mu wax ci kaddu Serigne bi muy Serigne Cheikh moom Serigne Mbacké Madina bu ñu àggalee Serigne Ndiaga Sey Thiès jël kaddu ci kaddu mbooloo mi bu ñu àggalee Serigne Fallou Dieng jël kaddu ci turu njabootu maam Cheikh Issa Dieng gépp bu ñu àggalee Serigne Omar Sey jël kaddu ci turu waa Louga bu ñu àggalee Serigne Pape Diagne jël kaddu ci turu chef de village bu Thiéyène bu ñu àggalee nag Serigne Moustapha Ndoye wax ci wàllu organisation bi bu ñu àggalee Serigne Pape Mbaye wax ci wàllu programme bi bu ñu àggalee Serigne Moussa Sow jël kaddu ci turu mboolem pulaar yëpp kon ñun ñëpp ñu maase teewlu déglu Serigne Bassirou Seck mu yëkkati kaddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina muy fàttali bis bi ci mboolem fu jullit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew Serigne bi nee na mi ngi li ko yëgal te di la ko fàttali rawatina mboolem taalib yi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ak mboolem Cheikh yi Serigne Touba yëpp di tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem buntu kër Cheikh Moustapha yi Serigne bi mi ngi lay di woo ci magal gi. li dale ci soxna Faati Dia ñu mag ci mboolem njaboot gu jigéen gu Cheikhul Khadim gi ba ci soxna Maymuna Suxra Serigne bi nee na mi ngi leen di woo ci magal gi di leen ko yëgal ak mboolem Cheikh yi Serigne bi yëpp bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn mi ngi ci woo ñëpp di seenu teewaay ca bis ba di leen xamal ne mook taalibe yi ak jullit yëpp moo ko fas yéene àndandoo ak ñoom ci foofee ca Téyeen Jolof mi ngi seenu ñëpp. maa ngi yëkkati sama kaddu ci turu Islaahu Daarayni fédération nationale bu sëñ Mbacké Madina bi ëmb daayira yi ci bitim réew ak bi ci biir réew mi sama kaddu nag kaddu gu woote la ki ñuy jiital ci woote bi mooy Alaaji Cheikh Kane bi nekk Thiès ñu ngi koy woo ñu ngi woo ci département Mbacké sëñ Mor Talla Lo di woo ci biir Touba sëñ Cheikh Lo daayira moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom Thiès ñu ngi woote sëñ Mbacké Fam Dakar sëñ Mbacké Gueye mi jiite fédération Dakar bi Kaolack ñu ngi woo sëñ Mbacké Faye Tamba sëñ Mbacké Gueye ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom Thiéyène ñu ngi woote Serigne Gueye muy chef de village bi moom it mu waajal boppam waa Louga ñu ngi woo sëñ Pape Codé Lo sëñ Omar Sey ñu ngi woo Mbour Baye Birane Sey ak waa Looyeen yëpp ñu ngi leen di woo Njende ñu ngi woo sëñ Baari Dieng moom it mu waajal mbooloom ni mu ko faral di defee waa Italie ñu ngi woo sëñ Kang Silla moom it ñu waaj waa Portugal sëñ Malick Gueye ak sëñ Mbacké Sarr ñu ngi koy woo waa Espagne ñu ngi woo sëñ Mbacké Bey Gambie ñu ngi woo sëñ Modou Faye Mali ñu ngi woo Alaaji Mbuub maanaam daal bàyyiwuñu kenn ci Sénégal kuy taalibe daal ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ni le 15 février lay doon ca Thiéyène ñu ngi ci woo jullit yëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn. yëkkati sunu kàddu ci turu sëñ Abdou Latif Dieng mi xalifa Cheikh Issa Dieng ci kaw suuf ak ay rakkam yëpp yu góor ak yu jigéen ñu ngi leen di ak ci digal sëñ Cheikh Mbacké Madina mu sëñ Cheikh Mbacké Madina di ñaan mu yàgg fi loolu tamit ak borom Touba ñu ngi woo képp ku aji ci kër Cheikh Issa ak noo ci mën a ajoo wala ngay ab seex wala ngay ab taalibe bi ñu ngi woo tundu Kajoor gépp ndànd ak li ko wër ci njiitu sëñ Ibra Dieng di woo daayira Cheikh Issa yi nekk Dakar yëpp di woo daayira Cheikh Issa yi nga xam ne ñoo nekk Mbour ak tund Xabaan di woo daayira Cheikh Issa yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Gossas tund Njenne Lagan yëpp ak li ko wër ci njiitul sëriñ Bassirou Dieng
maa ngi wax ci kàddu sëñ Baara Dieng nee na mi ngi koy yëgalit da fédération Maam Cheikh Issa Diène bi nekk Italie ci njiitul sëñ Sidi Diop ak sëñ Taalaka jëwrin ñoom nga xam ñoom la sëñ bi joxoon ndigalul liggéey kër soxna Mariama Diop gi ci Thiène Jolof ñi ngi woo fédération Maam Cheikh Issa Diène bi nekk New York ñi ngi woo waa Brésil waa Argentine ñëpp ñi ngi leen di woo sëñ bi daal nee na képp koo xam ne ci kër Cheikh Issa nga aju wala ka nga aju ci kër Cheikh Issa mi ngi lay woo di la jox ndigal nga ñëw Thiène Jolof ñu ànd màggal gi fàttaliku suñu maam ju tedd ji fa nekk muy soxna Mariama Diop nga xam sëñ Tuubaa ko fa andi woon ñi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ bépp benn tali bi bàyyiwuñ ko ñëpp daal ñi ngi soxla seen teewaay fukki fan ak juróom ci weeru février incha allah ñu ànd ak sëñ Cheikh màggal ga ci kàddu Baye Serigne Gueye chef de village bu Thiène Jolof mu ngi leen di fàttali màggalu Thiène Jolof gi ñuy waajal le 15 février 2020 nee na mi ngi ci woo bépp jullit bàyyil kenn xanaa di fàttaliwaat rek ne ñëw Thiène war naa yitteel képp kuy wut lu baax tey bëgg lu baax ndax diirub sëñ bu mag bi di fi nekk suñu mag ñu baax ñi fa daan yittewoo dem tubaab bi da leen a gàllankooroon lool ci ay conditions yu métti waaye téewul ñu daan jaayante di daj loola ak loola ngir fekki sëñ bi mag ba foofa kon tey bu ñu amee ak jàppandal ñu di fa woote bis bu mel nii ñu mën faa dem ci anam bu mucc ayib ci lu dul benn loraange ñun ñëpp war nañoo def pas-pas am pas-pas dem fekke ji bis booba wut fa la fa mag ñi daan wut te bu ñu amee pas-pas booba man ko am nañ ko daan amee ñoom kon nee na mi ngi ciy woo ñëpp bayul kenn xanaa di fàttaliwaat rek war may dëkk ba képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga sàmmanteeg moom di fàttaliwaat itam ne Thiène Jolof mi ngi ci région bu Louga département bu Linguère commune bu Boulal képp koo xam ne yaa ngi ñëw ñaari yoon yi rek moo fi am ki bàyyi ko wetu Ndakaaru am na ñaari possibilité benn bi mu jaare Louga baa mu jaare Touba bu dee ki jaare Touba yoonu Daara Jolof bi lay jël bu ñëwee ba Daara day wëlbatu ko jëm si Boulal bu ñëwee ba Boulal dana fekk foofu tableau bi ci wetu gànnaar gi digganteem ak Boulal war a toll ci 17 kilomètres bu dee ki jóge Louga itam yoonu Linguère bi lay jël rek mooy jëm Daara ba tey bu ñëwee ba Boulal dana fekk foofu tableau bi ci wetu gànnaar gi mi ngi koy fàttali ñi di wax ci commission organisation organisateur yi ñoo ngi leen di woo bépp région boo xamante ni membre bu organisateur ma nga fa ñoo ngi lay woo départ bi alxemes le 13 ci buntu kër Serigne Mbacké Madina bu fekkee ku jigéen Louga la te nga xam ni Louga lay bàyyi ko nañ dajeeg moom alxemes fekk ko wala mu fekkoon fa la ñu fekk ko fa ñi ngi woo nag képp koo xamante ni jàpp na liggéey bi ñor na ko mu bokk ci organisateur te bindu ci ñu xam ni 9h dana fekk ñu départ suñ demee lañ fa war a def ñu def ko fa xanaa kay la cay topp mooy dëkk ba bari suuf gu bari suuf boo xam ni soo duggee ca kër ga boo dikkee na nga am foo am na foo xam ne parking lañ ko def danañ fa gaare oto ya ngir ku ñëw ñu ni la gaaril fii nga mën faa gaare beneen bi ci topp mooy ñoo ngi woo képp koo xamante ni nekk na ci fédération nationale bu Serigne Mbacké Madina bi mu teel a ñëw ñu def lañ fa war a def ànd ci liggéey ba Serigne bi yiwinu ñu yiwi ko wasalaamaaleykum. buñ ne Thiène nag ñëpp seen xel dem ci sëñ Touba ak juróomi at yam fa def ak la mu fa def waaye ñëpp seen xel dem ci sëñ Mbacké Madina mi nga xam ne nii moom la ko Cheikh Abdoulaye Mbacké jébbaloon kon Thiène moom la ñuy woote bëgg ñëpp ñëw. bu ne Thiène it ñëpp nekk ci seen xel nekk ci sëñ Cheikhoum sëñ Mbacké Madina mooy woo ñëpp nee na bu neexee yàlla dana teew yi kon ku sam xel ma sa dem ci Thiène rek na nga ñëw noonu ne noo ngi woo transporteurs yi yëpp nag bu benn nañ yombal paas yi te def ndànk ci yoon wi ndax yoon wi baaxul boo jógee yoonu Louga dafa bari pax boo jógee yoonu Daara am na ay pax kon transporteurs yi def ndànk ci yoon wi bu ñuy ñëw ngir ñu bañ a indi benn jafe-jafe noo ngi woo waa dépannage gratuite ñi nga xam ne ni ñooy dépanner oto yi te di leen te kenn du fay noo ngi leen di woo di leen sant ndax gis nañ daaw te taxawaay defar nañ fa lu ne moteur ak lu ne waa dépannage gratuite def nañ ko fa kon noo ngi leen di woo kon daal noo ngi woo ñëpp rek waaye sëriñ bi nee na bu neexee yàlla ku ñëw fa nga koy fekk ɓiɓɓe fulɓe on calminama no fewi on juurama aɗon nodde maggal Thiène ngal mbaɗaten hitande foof hikka noon ɗum tengte balɗe 10 février inchallah to Thiène Jolof so ɗum yawti heɗen noddi ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof kala ɗo pullo wawi won eɗen ɗum nodda no fewi no fewi ha tengte dograne foof e kala ɗo ɓiɗɗo pullo wawi won e nder aduna e foof ha tengte nder Sénégal eɗen ɗum hen noddo e konngol ceerno men Serigne Gueye o yamri wonde yo en noddu ɓiɓɓe fulɓe foof wadde on noddama onon foof bel garon e maggal Thiène he assalamu aleykum wa rahmatullah kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ la fukki fan ak juróom ci weeru février 2020 ca Thiène muy màggalu Thiène waa fédération Islaahu Daarayni waa kër Serigne Mbacké Madina di ko yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn di ko yëgal itam képp koo xam ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bis bi nag bu ñu xëyee des na fa amal jàng alquran ak xasida ak bernde ak ziyar
bu ñu demee ba 19h nag ci la ñuy amal cérémonie bi bu ñu demee ba benn waxtu Serigne Mbacke Abdourahmane di borom xam-xam bu ñëpp xam dana fa amal waxtaanu diine bu am solo bu àggalee nag Serigne Fallou Ndiaye bu xombal ak mboolem jàngkati kër gi fanaanee jàng ba bët set Serigne bi ma ngi séentu ñëpp di sant ñëpp ci li weesu wan te ñaan ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu